Sénégalais, Sénégalaises, mes chers compatriotes tooñ am na jéggul it am na yàlla nee na boo ma jégguloo it ma jéggal la kon doomu aadama bu taxawee jéggulu ñu mën koo jéggal Youssou Ndour way na ca fa nga xam ni fa la warta waye gannaaw ba mu ko defee mu naqari murit yu bari ki nga xam ni mooy sunu kilifa di Serigne Abdou Fatah taxaw na jéggulu waaye Youssou Ndour it taxaw na jéggulu waaye li ñu jaaxal mooy ki nga xam ni du ci lenn kenn dégg warutoon a dégg sax ak kàddoom ci loolu yëkkati ab kàddu wax ju doy waar muy kan Amina Poté balaa ñoo sori ñu déglu élément bi soog a commentaire avec complicité de Modou Diouf je vous en prie ñu déglu élément bi lan la wax. ñun ay murit lañu te ñun murit taalibe ndigal lay wéy moom laajul micro dafa toog ñu yëkkati micro sëriñam yëkkati micro jox ko ne ko lan nga wax ci sa maam Serigne Fallou Mbacké mu wax baaxu Serigne Fallou ngeen mel kon du ngeen ay murit mais benn murit kaasul ñii kaas du ñu murit de mais il faut que ñu xam loolu yoonu murit xam nga lan la mooy wéyee ndigal moom li fa Moustapha Mbaye waroon a def la fa def Serigne Modou Kara un jour nee na dinañ tollu jamono joo xam ne jërëjëfe Serigne Touba day fatte dafa am ñoo xam ne da leen di déranger moo tax il faut que ñu koy dëkkal ci seen nopp moo tax ñii kaas du ñu murit ay noon lañu deful dara barki Serigne Saliou Mbacké ñiy wax ñëpp duñu murit ndax yoonu murit amul naafiq ndax dëgëral place am moo tax muy wax parce que ka nga xamante ni kii moo yëkkati kàddu ma dégg ko mu wax Serigne Assane Mbacké lay wuyoo di sët ci Serigne Fallou Mbacké kon kooku defe naa ni doy na rek ngir ñu xam ni ab murit naqarlu na Serigne Abdou Fatah wëlbatiku jéggulu bu fekkonte ni bii yëgut ni naqari na waa Touba du def lu ni mel kon yow mi wax yaa xamul ci li ngay wax dara fekk foo warta wax nga yëkkati ay kàddu wax ja defe naa ni ci ñi war a noppi nga bokk waaye bokkoo ci ñi war a wax mes chers compatriotes jërë ngeen jëf